bismillahi irrahmani irrahim. dene ci suuf ci lañ leen bind danañ leen ci delloo danañ leen ci génneewaat loolu day dëppoog wax gi suñu borom wax ne moom mooy ki ñu amal te danañu faataat ñu dell ci suuf danañu dekkilaat génneewaat ñu ci suuf atte ñu fay ñu suñuy jëf suñu borom wax na nag ku mel nii nan ngeen koy weddee te yëmu ci waaye huwa moom yàlla moom allazi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind lakum pour yéen maanaam xalaqa lakum yàlla mooy ki leen bindal mooy ki leen amalal maa lépp loo xam ne fil ardi nekk na ci suuf jamian boole seen wax bu am solo ngi noonu tamata bàyyi xel huwa allazi xalaqa lakum maa fil ardi jamian suñu borom nee na mboolem lu nekk ci kaw suuf rek daf ko bind ngir doomu aadama xalaqa lakum maa fil ardi jamian lépp lu nekk ci kaw suuf yaa ko tax a jóg kon doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala fonk na ko lool lépp loo xam ne yaa ngi ci planète bi nga ne lépp loo ci xam ne da nga koy xool sa bët di ci tege wala nga mën koo làmb daj ko téye ko xamal ne yaa tax yàlla bind ko yow la ko bindal te lu mu ci doon it mi ngi ci sa njariñ benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam bu dee lu mel ne jant bi ak biddiw yi ak weer yi moom sa njariñ ci ñoom na tëble woo ko xam nga ko bu dee gàncax gi ak taw bi yëpp lim lay jariñ xam nga ko bu dee suuf si waxaale wuñ ko kon lépp lu fi nekk rek yàlla neen daf ko bind ngir yow yaa tax mu bind ko daf la ko defal ci kaw suuf ngir ak jàppandal teraanga ju toy noonu toll noonu nag ku la ko defal nga war koo bàyyi xel ku la ji teraanga ju toll noonu nga war koo bàyyi xel fi mu ne picc yeeg rabi jiiri jéeg lépp rek yaa ko tax a jóg am na ci yoo xam ne da lay jariñ ci loo xam am ci yu lay jariñ ci loo xamul ndax am na garab yoo xam ne xañ na amul meññet moo mën a jëfandikoo waaye manis na jaa liggéey garab goo fajoo am na garab yoo xam ne buñ amul meññet moo mën a jëfandikoo te luñ ci liggéey garab goo fajoo itam ay bantam mën nga koo jariñoo ci ab lal wala béyee buñ la liggéeyal wala lal wala yeneen ak yeneen ak yeneen lépp loo gis rek ci say service la nekk te mi ngi lay jariñ ci loo xam ak ci loo xamut ndax yàlla ne lépp lu fi nekk daf koo bind ngir yow huwa allazi xalaqa lakum maa fil ardi jamian kon doomu aadama ku war a topp boromam la ndax bu dee ci sa naw lay xayawaanaat yi suñ borom daf laa bind teg la ci seen kaw nga gën leen ñoom ñëpp mooy wa laqad karramnaa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila nga xam ne doomu aadama ci nafsiyaam rek lim nawlanteel ci nafsiyaam ndax nafsu doomu aadama moom bàyyi ma ñooyam rek bu fekkee ruu amu ci ruux gi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama ba tax mu tiim bàyyi ma soo ko génnee ci moom la fa des muy nafsoom moo xar mi wala béy wi ñoom ñooyam waaye nag suñ borom daf koo def mu gën a tedd ci kaw yooyu yëpp ba jël yooyu yëpp sax jébbal ko yenn yi mu autorisé ko mu sañ leen a lekk yenn yi mu sañ leen a jariñoo ci def leen ay jumtukaay li mu wax ci ne wa zallalnaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun nga xam ne bu dee nafsoom rek lim nawlanteel muy bàyyi ma yi moom moo leen gën a tedd gën leen yëkkatiku gën leen a kawe su dee ci ruuxam tam nga xam ne ruux moo askanu ak malaayika yi itam suñ borom wane na ne doomu aadama bu góorgóorloo mën naa dem ba tiim malaayika kon doomu aadama suñ borom fonk na ko lool moo tax ma ne huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamian suñ borom moo ñu bindal mboolem li nekk ci kaw suuf su ma ginnaaw ba nag istawa ila sama suñ borom jiblu na ci asamaan su ma stawa topp mu yemoo ji ila sama ci asamaan fa sawaaxu na mu organiser ko mooy mu yemale ko sab'a samaawaat def ko mu nekk juróom-ñaari asamaan wa hum moom yàlla alimun ko xam la bi kulli shay'in ci mépp mbir suñ boroom subhanahu wa taala foofu mi ngi fiy melal ni mu bind suuf ak ni mu bind asamaan nee na moo ñu bindal suuf ak lépp lu fi nekk ngir ñun doomu aadama yi moom ca noppee it nee na jiblu na ci asamaan liggéey ko def ko mu nekk juróom-ñaari asamaan wane na moom yàlla umpalewul lan waxu bi kulli shay'in alim loolu tam boo demee ci suuratu Fusilat suñu borom subhanahu wa taala leeral na fa noonu mu binde asamaan ak suuf
nga xam ne foofu it suñ boroom subhaanahu wa taala ba tey daf fa doon wax yonent bi naan ko laaj leen rek ndax dañuy jekki di weddi yàlla mi nga xam ne moo leen bindal suuf amalal leen ko bindal leen asamaan defal leen ci jàppandal ndax seen buur boobu nañ koy wan ginnaaw mooy bi naan ko xul ayinnakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni nga xam ne foofu suñu boroom fa wax mooy moo bind suuf ci ñaari fan wa tajaaluuna lahu andaadan ba noppi ñu koy wutal moroom te ki def loolu tat dalika rabbul alamin daane wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaa lissaa'ilin ndax xam nga suñu borom dafa bind asamaan ak suuf ci juróom benn fan su ko defee ñeenti fan yi nag moom la def ci suuf ndax jëmmi suuf rek ak matière am mi ngi ko liggéey ci ñaari fan mooy xalaqal arda fi yawmayni waaye nag jamono bi mu koy tanmiyee di ko defar di ko investir ba mu baax ba nit mën koo dëkk ba gàncaxit man ciy génn defar googu moo jëlaat ñaari fan su ko defee ñaari fan yooyu nag boo ko boolee ñaari fan yi mu bindee woon jëmmi suuf ci ngay amee ñeenti fan loolu la tax mu wax ne wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha gis nga liggéey baa ngi noonu liggéey boobu nag di ñaari fan nga boole ko ñaari fan yi mu bindi woon suuf ci lay amee ñeenti fan ba tax mu wax ne loolu lépp boo ko boole nag fii arbaati ayaamin ci lay toll muy ñeenti fan sawa lissaa'ilina tolloog ñiy laaj liñ bëgg a xam booba nag su mastawa ila sama mu ne booba la suñu borom nag jiblu ci asamaan wa hiya duxaanun fa qaala laha wa lil ardi itiya tawan aw karahan qaalata atayna taa'iin jooju ma ci teg nga xam ne faqadaahunna sab'a samawaatin fii yawmayni gis nga ci ñaari fan ci la suñu borom bind juróom-ñaari asamaan yëpp wa awxaa fi kulli samaayin amraha asamaan su ne mu wax yu ci lam ci bëgg a def lépp ba noppi jëmmi asamaan ji façade bi noonu mu rafetal ko wa zayyana samaa ad-dunya bi masaabiha wa xifdan dalika taqdirul azizil alim kon suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ngir doomu aadama yi kon huwa allazi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa stawa ila sama fa sawaahunna sab'a samawaatin wa huwa bi kulli shay'in alim bi nga xamee ne loolu am na suñu borom subhanahu wa taala jàll di ñu nettali diggante malaayika yi ak suñu maam aadama mu ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifatan qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima wa naxnu nusabixu bi amdik wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taclamun wax na dëgg mu ne wa id qaala na nga fàttaliku ba waxee rabbuka sa borom lil malaikati ñeel malaayika yi ne leen inni man day jaacilun ajnam ma def laa fil ardi ci suuf xalifatan xalifa boo xam ne daf may wuutu ci kaw suuf suñ borom subhanahu wa taala moo toog ba mu sopp ko mu gaaral malaayika yi ne dama bëgg wut kuutaay ci kaw suuf xaaloo ñu tontu ñu malaayika yi wax suñ borom ne ko waaw atajaalu ndax da ngay def fiihaa ci suuf man koo xam ne yufsidu day yàq fiihaa ci suuf wa yafsiku dima tey tuur deret wa nahnu te nun nu sabbixu ñu ngi sàbbaal rek bi xamdika ànd ak di la sant wa nu qaddisatu ñu ngi sellal làkk jëm ci yow maanaam malaayika yi dañoo tontu suñu borom ne ko ndax dangaa nam ma def ci kaw suuf koo xam ne bu fi dikkee daf fi yàq ci kaw suuf ak di fi tuur deret te nun day duñu yàq suuf duñu tuur deret fu ñu toll ñu ngi lay sàbbaal di la bàkk di la sellal mel na daal ñoom dañoo waxe noo xam ne day mel ne boobu cër xañ ne ñoo ko gën a yàlloo waaye xaala mu tontu leen moom suñu borom wax ne inni wér na ne man yàlla aalamu xam naa maa loo xam ne laa taalamu na du ngeen ko xam mooy xam naa lu ngeen xam li tax man nam ma ko def man yàlla xam naa ko loolu tax suñu borom subhanahu wa taala andi woon suñu maam aadama ci kaw suuf mu nekk fi kuutaayam di nga xamee ne loolu am na it wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati
fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaay in kuntum saadiqin mooy wa allama mu xamal moom suñ boroom aadama sunu maam aadama al asmaa turiya kullaha mboolem turiya mu xamal ko ko suma ginnaaw ba it araduhum gaaral na ko alal malaayikati ci malaayika yi fa xaalate mu wax moom suñ boroom ne leen ambi'uni xibaar leen ma bi asmaai haulay ci turi mbir yi in kuntum neem nekk ngeen saadiqina di way dëggal suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wëlbati ko xamal aadama ay asmaawu bi nga ko xamale asmaaw yooyu ba pare nag wëlbati ko daal koy laaj malaayika yi ne leen xamal leen ma tur yi mooy yan tur bu fekkee li ngeen wax dëgg la yéen kët da ngeen a waxee noo xam ne da ngeen a mel ne cir bii may bëgg a jox aadama ci seen gis-gis da ngeen ko koo gën a yàlloo dama bëgg nag ngeen xamal ma tur yi mooy lan xaaloo ñu wax ñoom malaayika yépp ne subhaanaka ñu ngi lay bàkk ñun de laa ilma lana di daray xam-xam lanaa di ñu yeen illa ma ludul loo xam ne rek allamtanaa xamal nga ñu ko innaka wér na ne yow yàlla anta yow ci dëgg-dëgg al alimu yaay aji xam ji al xakim yaay aji xereñ ji allahu akbar malaayika yi am nañ yar am nañ teggin la ñuy tontu suñ borom mooy loolu ñun de ñu ngi lay bàkk dara rek xamuñ ko lu dul loo ñu xamal ci sa mbaax ak ci sa yërmande li wér te wóor mooy yow rek yaa xam qaala daal di wax moom suñ borom subhanahu wa taala ne ko yaa aadama yow aadam anbihum xibaar leen bi asmaihim ci seen tur yooyu xibaar leen bi asmaihim ci seeni tur falamma ba nga xamee ne ambahum xibaar na leen bi asmaihim ci seeni tur qaala wax moom yàlla ne alam aqul ndax waxum woon lakum ñee leen ne leen inni man aalamu maa xam xayba samawaati wal ardi kumpay asamaan ak suuf wa aalamu te maa xamit maa lépp loo xam ne tubdoona da ngeen ko feeñal ba maa ak lépp loo xam ne kuntum nekk ngeen takkatu moon a di ko nëbb suñ borom ne leen yéen lu ma leen waxoon nee naa leen man maa xam xaybu samawaati wal ardi man yàlla rek maa xam kumpa te lépp lu ngeen nëbbu xam naa ko lu ngeen feeñal xam naa ko waaye ki amul kumpa ci lenn